d'abord jàngat bi ci njëkk mooy d'abord intelligence bi nga xam ne municipalité bi am nañ ko ak le mouvement sportif d'une manière générale c'est vrai que parenthèse la tey ñi ngi wax ci waxu gazon bi mais moment bi may wax nii am na ñaari terrain de basket yu mag yoo xamante ne dans 2 semaines ñu recevoir ko donc c'est pour vous dire que c'est un programme global mais li nga xam ne en tout cas mooy l'essentiel ci li nga xam ne moom nañ mën a wax tey diggante ñun avec le mouvement sportif en l'occurrence le nawetaan parce que tey di rafetlu bu baax a baax ñëw Amadou Kane di le patron en tout cas du football populaire di le patron du football en général di remercier Momar Lo président ODCAV ak ñi fi teew yëpp ci soutien bi nga xam ne moom nañ ñuy jox parce que au-delà de l'intelligence comme ni ma ko waxee c'est d'abord des conseillers parce que pour mu baax il faut que ñoom ñu jox ñu seen xalaat naka nañ ko bëggee de telle sorte que infrastructure bi na mu war a mel dafay méngoo ak la nga xam ne ñoom moom la ñu yaakaar mënoon nañ tëju nag suñu bureau ne lii nañu bëgg lii nañu xalaat def loolu dafa mel ni gént booy réaliser mais am na lu gën rek gént mooy réalité te ñun ci réalité boobu ci loolu nañu nekk infrastructure bi nag Hann Bel-Air daf ko soxla woon parce que am na loo xamante ne c'est un vécu lu ñu dund la man dem naa fu nekk présider fa fekkee final dem naa Alassane Djigo dem naa fi Iba Mar dem naa fi Demba Diop donc c'est pour vous dire que dañ daan génn mais génn buñ ci génn rek jàngat la loo xamante ne dund nga ko 1 an 2 ans 3 ans di nga egg foo xamante ne mënoo ne rek yëf yi moom vraiment lu normal lu naturel la parce que effectivement problème infrastructure Dakar la am fu ne Sénégal la am fu nekk mais mënoon nañu tënku rek daan ne bon du ànd rek ñëpp même problème bi nañ am daf ci am loo xamante ne nag dañoo toog tëju bu ñuy consulter population yi d'une manière générale bu ñuy dem di defar budget dañuy laaj délégué de quartier président de commission conseil municipal conseil de quartier laaj waa mouvement nawetaan mais dañuy gis que lii dellu si waat à chaque fois loolu la te nag wax dëgg yàlla notre objectif c'était de rendre cela possible alhamdulillah on s'est rendu compte que c'était possible grâce d'abord à seeni soutien mais grâce aussi aux élus le conseil municipal parce que man amuma pouvoir boobu c'est 66 élus bu ñu leen présenter projet mën nañ ko rejeter mais bañ ko ci teg à l'unanimité ñoom ñëpp dañoo ñëw ànd ci ñun ne ñu wax dëgg yàlla gazon bi il fallait que ñu réaliser ko donc loolu je pense que c'est un acquis beneen chance bi nga xam ne am nañu il a fallu aussi le personnel administratif parce que c'est vrai que ñun les politiques dañuy jiital toujours suñu bopp ci kanam alors que derrière il fallait un travail administratif extrêmement important boo xamante ne du feeñ fenn looloo tax ñu am ce gazon de qualité ñëpp ñu ngi fàttaliku bi ARMP bindee bi benn journal bindee ARMP sabre Babacar Mbengue boobu c'était un combat boo xamante ne pas qui se menait dans les procédures mais c'était un combat autre on s'est battu boolewuñ ci wax mais tontu bi mooy lii alors li ci des maintenant c'est que au-delà de l'infrastructure dafa am beneen gis-gis bu ñu wax may rafetlu bu baax a baax kaddu Amadou Kane di rafetlu kaddu Momar Lo y compris le mouvement nawetaan notre ambition c'est de développer le football local bu ñu nee football local dañoo bëgg football d'élite nous avons plus de 15 écoles de football nous avons plus de 16 équipes nawetaan nous avons beaucoup d'anciens internationaux yu nekk fii loolu yëpp war nañ ko mën a capitaliser am nañu suñu infrastructure war nañu mën a tëju en tout cas travailler avec le soutien de la municipalité le soutien des riverains mais surtout des autres organisations comme le mouvement nawetaan la fédération le ministère parce que nag nous sommes des Sénégalais et c'est dans la solidarité dans l'unité ci nañu mën a atteindre suñu objectif on a une équipe d'élite muy USB notre ambition aujourd'hui wax ngeen ko sànq mooy xam-xam fi mu jaar c'était pas impossible xam-xam amul woon lii donc bu fekkee ne tey ñun dem nañu ak vraiment détermination organiser une bonne assemblée générale am une bonne équipe am na foo xamante ne USB dans 3 ans am na fu ñu koy xaar mais je pense que à partir de maintenant mënatuñu en tout cas fi USB toll ñuy dellu gannaaw kooku ce serait en tout cas impardonnable beneen bi mooy l'union sportive de Hann Bel-Air mooy le club local
beneen bi ci des mooy également par rapport au partenariat avec l'extérieur parce que tey boo xoolee les normes FIFA pour développer le football à la petite enfance mun nañ ne li ci ëpp avant 18 ans localement la am na loo xamante ne fii war nañ ko mën a préparer on a des écoles de football on a un potentiel donc c'est pour vous dire que en tout cas man à titre personnel xamuma lu bari ci football mais maa ngi gëstu j'ai la chance de vous avoir am naa ñeneen damay laajte te dama jàpp ne li gën bu ma ci waxtaanee ñi nga xam ne yàgg nañ ci c'est des gens yoo xamante ne dañuy dem ak mi ngi nii sama gannaaw Baba Ndiaye ñoom li ñu xam dëgg la may maire mais cela ne veut pas dire que maire xam na lépp ci football il faut que ñoom ñu leen di laaj seen i xalaat yàgg nañ ci dañuy loo xamante ne ñun bu ñu tegee ci yoon rek bu ñu dajalee suñu xalaat doon benn rek dana am résultat boo xamante ne moom la am donc c'est vraiment pour vous dire que ce terrain c'est une fierté aujourd'hui pour Hann c'est vrai qu'on parle de terrain mais boo fi ñëwaatee faire 2 mois et demi di nga gis un stade tout fini boo xamante ne vestiaire aux normes di nga gis tunnel di nga gis toiture di nga gis pavage donc vraiment c'est pour vous dire qu'on aura un stade digne de ce nom. Capacité stade ñaata la. Alors à l'état actuel capacité bi c'est à peu près 1000 places. Assises. 1000 places assises ci gradin bi. mais waaw le pour tout le monde ça peut faire 5000. waaw mais bu fekkee ne dem nañ ko aménager ko parce que de l'autre côté am nañ possibilité extension parce que ñun aussi il faut ngeen xam ne que Hann Bel-Air approche bi ñu choisir mooy approche évolutive. En 2009 bi ñu may installé fii en tant que maire 50 mètres mur moo fi nekkoon. donc c'est pour vous dire que li fi dem bari na. Aujourd'hui on parle de gazon def nañ ci peut-être def nañ ci 484 millions la ville de Dakar am na le maire Khalifa Babacar Sall am na lu mu commencé woon jàpp mais année précédente yi muy gradin tribune aussi am na loo xamante ne liñ ci def la je pense que ci chiffres yi noonu warul sori 300 millions donc c'est vraiment pour vous dire que dafay loo xamante ne ci chemin boobu nañu nekk c'est pas parce que tey pare nañu que dañuy lem si non dañuy continuer on a d'autres terrains yoo xamante ne dañ koy pratiquer boo demee terrain Montagne 6 boo demee terrain Maracana boo demee Hann Village dans quelques semaines di ngeen gis ne que terrain bi dañ koy stabiliser donc defaraat ko war nañ fa def benn local donc c'est pour vous dire que le boulodrome terrain pétanque donc c'est pour vous dire que en équipement sportif d'une manière globale on a essayé de recenser les besoins des populations te niñ fi ñëwee tey noonu nañ leen mën a yóbboo léegi ngeen gis ce qui est en train de se faire donc c'est pour vous dire que en tout cas ñun chance bi ñu am mooy relation directe bi nga xam ne moom la ñu am surtout ak ñi nga xam ne ñoo ñu dénk. yaa ngi wax ñaari terrain parce que loolu coût yi ñaata la. alors les 2 terrains de basket je crois que ça tourne aux alentours de 18 millions. bon je vous donne des chiffres comme ça parce que c'est un marché global parce que bu ñu nee équipement sportif ci le terrain football bokk. ci le basket yi bokk ci le terrain pétanque yi mais su ma fàttali ko ci chiffres yi ça tourne autour de 18 millions donc c'est vraiment pour vous dire que en tout cas marché yooyu yëpp au mois de juillet ce sera tout fini. Inch'Allah. Merci beaucoup. Monsieur le maire. man am naa question balaa ngay dem. journaliste nga léegi. waaw. bi may posé dama bëgg rek moom mu éclaircir ko un peu. dama bëgg mu éclaircir un peu ci loolu. parce que bu gars yi ne 484 millions. dañuy def tendance à gazon synthétique bi ñu la. parce que drainage bi. mur de collectif bi. terrassement bi yooyu yëpp moom la dañu bëgg. bu ñuy waxati nit ñi xam ni pause bi la nag lan la àndal parce que dañuy interpeller à chaque fois en tant que élu di la wax ni gazon kese mètre temps la 484 millions yi te loolu comme ñun du ñu wax dañuy bàyyi toujours moom mi nekk ci kanam di tontu bu ñu amee lu mel nii nit ñi ñëw taxaw day baax nga xamante ni pause bi li mu àndal lépp que muy leer aussi ci ñuy déglu. waaw peut-être il est bon de préciser mais koo gis ak la mu moom. je pense que ñi fi nekk tey nekk dans le football dem nañu fu ne ci àdduna bu ñu waxee gazon boo leen nee 484 millions xam nañu lan ngay wax et je défie quiconque au Sénégal ñun ñoo fi gën a néew les prix. non ça a été adopté sax par les commissions compétentes du pays donc il y a aucun problème pour ça. Voilà donc je pense que c'est bien parce que ñiy wax c'est pas n'importe qui quand c'est le président de navétane qui est là le président de la fédération de football qui est là. et d'autres yi nga xam ne xam nañu des internationaux buñ ko waxee xam nañ ko bu ñu nee nag gazon 484 millions bon am na ñoo xamante ne effectivement bu doon seen sago duñ ko def loolu c'est une réponse politique mais comme je dis tey ay techniciens nañ fi nekkal dañ leen di rassurer parce que gazon dafa am nu muy liggéeyee terrassement bi je vous ai dit que ça a pris 6 mois
6 mois pour niveler le terrain enlever toute la matière bi fi neewuloon indi beneen donc c'était un travail génie civil topographique très compliqué mais li ñëpp a wax ñun ci loolu la ñuy tënku on n'a pas tout fait mais notre ambition c'est d'aller vers l'excellence wax nañ que lii c'est une première étape en tout cas damay gën a rafetlu teewaayu Amadou Kane avec toute la direction parce que gis naa ne bi ngay ñëw ñëpp a nga indi cela veut dire que lii fulal na leen Momar mun naa wax ci nawetaan waaye mun naa wax aussi tuuti ci équipe d'élite yi ngeen xam ne moom ngeen bokk muy Jaraaf et autres c'est pour vous dire que ñun on n'est pas malheureusement dans le mouvement du football mais on est de tout cœur avec vous parce que qui dit sénégalais munoo ignorer le football donc li nga xam ne mooy seen préoccupation dañ ciy dem c'est vrai que ñun dañuy servir les populations mais li sama waa ji doon wax benn xeer ñaari picc dañuy servir les populations mais les équipes d'élite aussi parce que nous sommes avant tout des Sénégalais et je pense que ni ngeen ko waxee c'est une fierté pour vous qui n'êtes pas de Hann mais je comprends que dara jaaxul leen Hann aussi ni ma leen gisee xam naa ne dara jaaxul leen fi ngeen xam ne que daal ñun ñi ngi fi encourager les présidents de zone jël nañ fi ak a jël na parole wax ci au nom de zone bi mu jiitee Mamadou Mbengue Tchacha jël na zone pour wax mais damay wax les présidents d'une manière générale yi fi nekk parce que renouvellement day am mais damay faral di wax toujours ne am na yeneen présidents yu fi jaar ñoo xamante ne ñi ngi foon ñu gis aussi taxawaay boo xamante ne amoon ngeen xam ne que c'est comme ça que on va développer le football et fii toujours fi may jeexale mooy remercier la presse locale Mak TV Hann TV parce que li ci am solo surtout mooy on a doomu Hann Bel-Air yi nga xam ne ñu ngi nekk à l'extérieur di suivre lu mel ni ils sont à l'extérieur mais seen xel yëpp mi ngi fi lépp pour développer bu ñu gisee ne que tey mouvement nawetaan yëpp direction bi ñëw na président de la fédération ñëw na et je suis sûr que le ministre Matar Ba dana ñëw donc dafay doon loo xamante ne fierté la ñun parce que fierté la pour ñoom parce que ñoom aussi dañuy participer au développement local en tout cas ñun tàllal nañ leen seen loxo ñu ngi toujours à votre écoute à vos dispositions et comme vous l'avez dit du yàgg dara balaa ñuy formaliser par des délibérations de conseil daañu jël yéen seen i xalaat bu ko defee ñu xam ban yoon na ñuy jël population yi mën ci gis seen bopp mais yéen aussi ngeen mën ci gis seen bopp et comme vous le saviez les autres maires aussi je pense que am na ay difficultés yu ci am mais je reste convaincu que ku ci nekk am nga ambition pour que en tout cas li am Hann Bel-Air am fu nekk. Inch'Allah. Photo de famille balaa ñuy dem.